pétrole et gaz asalaamaaleykum tey dañuy dikkaat ci vidéo bu bees boo xam ne dañ koy toftal ci vidéo bu njëkk bi ñu defoon jëm ci tekki téere bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko di njiital Pastef daal di bind jëmale ko ci pétrole ak gaz au Sénégal ñu mën ko tekki ci wolof soroj ak gil ci Sénégal soroj moom mooy pétrole gil moom mooy gaz kon nag vidéo bi dañuy ñëw rek sof ko ci fa ñu yemoon ci vidéo bu njëkk ba fa ñu yemoon ci vidéo bu njëkk ba moo di fan mooy fi nga xam ne président Ousmane Sonko dem na ba nettali jamono ji mu taxawalee li nga xam ne moom mooy syndicat bi sàmm ak a xeex ak yelleefu liggéeykatu bërëb ba muy impôt et domaine kon vidéo bi ci topp nii dañ koy doore ak fi nga xam ne foofa la yemoon ak la nga xam ne loolu la wax ginnaaw ba ñu taxawalee syndicat boobu kon bismillah. wàllu pétrole bi daanaka dama ne woon sax man li ma ci war a wax naa ko ba noppi parce que loo wax a wax ba bind ci ab téere boo xam ne def na 252 pages teg ko te ba tey amagul lenn loo xam ne ñoom ñi mën nañ ci dindi benn virgule wala lu ñu mën a contester ci accusation yi ma fa def teg ko ci ndodd Macky Sall ci boppam ci Aly Ngouille Ndiaye ci Amadou Ba ci Franck Timis ak ci Aliou Sall luñ ci mën a jël ba ne lii diffamation la ñoo ngi dem tribunal kon kooku la ma jàpp mooy la ma ca bind mooy dëgg jusqu'à ce que ñoom ñu mun koo génne moo xam bind nañu téere bu wane li ma wax du dëgg wala ñu accepter débat contradictoire boo xam ne ñoom ñooñu ngànkoon mbir mi ñoo ñëw toog ak man ñu débat wala ñu ne kon wax na lu dul dëgg wala teg na suñu kaw lu dul dëgg ñoo ngi dem tribunal te benn ci loolu amagul kon li ma jàpp man te askan wi war koo jàpp mooy li ma bind ci téere boobu mooy dëgg. président Ousmane Sonko nee na am na mbégte ci doon gi mu doon ki njëkk a jiite syndicat boobu ci ñaari mandat yu tegloo ci atum 2000 ba atum 2012 bokk itam ci ñi nga xam ne ñoo yett xar kanam bi nga xam ne moom la syndicat boobu am waaye itam bokk ci ñi xàll yoon wi nga xam ne fa la syndicat ba di jaar ngir di xeex ak yelleefam sol na ko ay jikko waaye fexe ba mu am loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët nee na lu ni mel nag mu ngi koy tënk ci benn jataay boo xam ne amaloon na ko ci 2015 muy atum 2015 ci bulletin bi nga xam ne moom la ñuy amal ca SAIED mu ngay wax ne syndicalisme defu leen ay automate formaté automate mooy koo xam ne day def te du xalaat loolu mooy automate ñu formaté leen maanaam ñu tàggat leen ba nga xam ne wala ñu tëgg leen ba nga xam ne du ñu def lu dul di mandaxe wala di calculer li nga xam ne moom mooy impôt nee na ñoom syndicalisme tax na ñu dépassé loolu syndicalisme itam tax na ñu bañ a doon ay petits fonctionnaires noonu la ko waxee ci téere bi de petits fonctionnaires omnibulés par la carrière et les positionnements maanaam defu leen ay petits fonctionnaires yoo xam ne li leen ñor doonul dara lu dul seen carrière ak ay poste yoo xam ne ay ndombol tànk yu ñuy xëccoo nee na syndicalisme bi mu def tax na ñuy xeexal yoo xam ne wala gëm-gëm yoo xam ne ñoom ca lañ teg seen tànk bokk na ci fexe ba DGID di kërug liggéeyukaay ga ñu nekkoon doon kërug liggéeyukaay gu gën ca ña fay liggéeyee waaye itam doon kërug liggéeyukaay gu am njariñ lool ci réew mi nee na ci noonu ngeen war a xamee wala ci ngeen war a jàppee liggéeyu bureau bu njëkk bi te it bureau yi ci topp daal di wéyal liggéey bu ni mel jëm ci xeex lépp loo xam ne mooy fexe ba liggéeykat ya fa nekk am jumtukaay yu ñuy liggéey ba mën a def seen liggéey ca na mu waree ngir rek fexe ba bërëbu liggéeyukaay ba daal di ñoŋ waaye itam performance yi mu laaj maanaam njureef yi mu laaj ci ay résultats ñu daal di koy am wax na ne SAIED di syndicat ba ci boppam bokk na ci ñi sabab ak ñi nga xam ne ñoo sottal semb yu mag yi nga xam ne ñoo am ca DGID semb buñ ko waxee mooy projet mën nañ caa lim lan ñu ne plan bu suqaliku bi nga xam ne dañ ko layr ci ay pexe yu ñoŋ muy le plan de développement stratégique ak it defar fa li muy woowee contrat de performance contrat de performance buñ koy tekki ci wolof pasu njureef maanaam pas goo xam ne dañ ko def ngir ki nga xam ne moom lañ ko defal indi njureef yi gën mu ne nag loolu mu ngi door a mën a mu nga doon door a am ca njëwriñu
koppar ga maanaam sa ministère des finances muy doon loo xam ne ñoom ñoo ko fa njëkkee contrat de performance nag dafa am solo li tax mu am solo mooy bu ngeen xoolee ñu bari ñuy liggéey ci fonction publique amuñu contrat de performance vis-à-vis du peuple maanaam dara lënkaliwu leen ak peuple ak askan wi ci la ñuy liggéey ñoom ñu ci bari daanaka bu ñu xasee am contrat à durée déterminée wala contrat à durée indéterminée nañuy liggéeyee xooluñu ci résultat moo tax service yu bari boo fa demee ngay gis ne dañuy naajee xëy wala ngay gis ne duñ toppatoo ñu fay ñëw ca na mu ware te ñooñu ñoo leen fa tax a toog loolu contrat de performance mooy tax nit ki def liggéeyam ca na mu ware ndax dafay am lu koy xaar weer wu nekk ci résultat yoo xam ne moom lañ koy natte wax na itam ne def nañ fa njàngat boo xam ne dafa jëm ci dépense yi nga xam ne mooy jóge ci galag yi galag buñ ko waxee mooy impôt mooy une étude sur les dépenses fiscales def na itam lu ñuy wax rationalisation des dépenses fiscales rationalisation buñ ko waxee mooy fexe ba dépense yi ngay def fi xaalis bi di dugg mu doon lu leer waaye doon loo xam ne lu xel mën a nangu la kon xaalis bi buñ jàngatee fa muy jóge ba noppi jàngat fi ñu koy dugal dafa war a méngoog loo xam ne lu xel mën a nangu la ba tey mu ngay wax ne def nañu la muy woowee la réforme du code général des impôts maanaam dañu yeesal sart bi nga xam ne wala téereb sart bi nga xam ne moom moo tënk lépp lu jëm ci galag di impôt nee na itam syndicat bi ci boppam bokk na ci ñi jiitu ci xeex loi yi nga xam ne dafa jëm ci impôt waaye doon yu wuute ak ndey sarti réew mi waaye itam doo ak loi yi nga xam ne dafa jëm ci impôt ba noppi ñu jagleel ko ay nit kese su ma koy niral ci wolof bu ma koy firi fecce ci wolof am na loi yoo xam ne bu fekkee ne ci réew la moo xam ne assemblée bi majorité mécanique moo fa nekk maanaam majorité ñi ëpp ci député yi dañoo fare fenn ba noppi duñ xalaat lu ñëw ñu wote bu boobaa bu fekkee ne nguur dafa am jafe-jafe ak nit mën na fa jàllale loi boo xam ne ci wàllu impôt lay jaar ngir daaneel ab société jàmbur loi yooyu bokk na ci li nga xam ne syndicat boobu doon na ko xeex ak loi boo xam ne dafa anticonstitutionnel buñ ko xoolee méngale ko ak li nga xam ne loolu la constitution bi tënk muy ndey àttee réew mi day safaanoo loolu ñoom dañ ko daan xeex daan nañ xeex itam lépp loo xam ne dafa jóg ngir néewal doole DG yi dee loolu dañ ko daan xeex te yeneen yi nga xam ne bokk na ca te DGID moomoon ko mooy lu jëm ci cadastre buñ ko waxee mooy plan bi nga xam ne mooy plan dëkk loolu mooy cadastre ak li nga xam ne mooy domaine nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci suufu réew mi loolu mooy domaine ndax dafa doon ñaari mbir yoo xam ne day xëcc ay nit ñoo xam ne dara yitteelu leen lu dul koom suuf moom xam nañ scandale yi nga xam ne yëpp juddoo na ci suuf ci nguur yi fi weesu ak nguur gi ñu nekk kon dafa am ñoo xam ne dañu nekkuñu biir impôt et domaine waaye feneen la ñuy nekk ba noppi di xeex impôt et domaine pour ñu génne mbir yooyu ci seen loxo ba ñoom ñu bëgg koo aakimoo scandale am na fi ci wàllu suuf scandale boo xam ne ay milliards yu bari lañ ci tudd te loolu benn rek la kon looloo tax xeex boobu ñoom ñu si doon def doon xeex bu am solo xeex nañ itam ba sóobu ci li nga xam ne mooy xalaat bu mag a mag bu jëm ci jamono ji ñu doon tege ay kuréel yoo xam ne dañuy xalaat lépp lu aju ci réew mi muy assise nationale yi te jamono jañ koy defee bëgg caa sóobu mu ngay xamle ne nguur gi fi nekkoon dañ daan def lépp ak di leen tëkku di leen tegal ay ndëgg sërëx ngir ñu bañ a bokk ca xalaat yooyu di réflexion nationale boobu noonu président Ousmane Sonko wax na ne juróom-ñetti at yi nga xam ne daf ko engagé wu ko ci xeexal ak yelleefu liggéeykat yi tax na mu jonjoo ak ñaari xeeti doomi Sénégal yoo xam ne ñooy mandargaal yorin mu bon te ñaaw ci koppari réew mi wala ci réew mi mu ngay xamle ñaar ñooñu ñan la bañ ko laajee nee na ñi ëpp ci way politique yi Sénégal yi ñooñu ñooy benn pàcc bi benn xaaj bi
benn xeetu doomu réewum Sénégal ñi nga xam ne dañu deer réew mi maanaam dañ ko retardel ba noppi téye ko tënk ko fas ko yeew ko ba mu ne ngodd ngir seen njariñu bopp nee na bokk na ci ñi ëpp ci way politique yi tey nag buñ xoolee ñu bari ñu ngi dal ci kawam ñeneen ndax lan ndax seeni njariñi bopp ñeneen ñi dem nañ retraite maanaam dem jékki nañ dem nañ toogi ndax xam nañ ne mënatuñoo wax lu askan wi gëm kon loolu mooy ñi ëpp ci way politique am na nag ñu koy wéyal waaye ñooñu duñ mën a am ndam ndax li tax mooy ndaw yi sénégalais yi léegi aaki moo nañu loolu ñu naan politique doonul dara lu dul l'art de gérer la cité maanaam ni ñuy jëlee ab dëkk yor ko ba mu ñoŋ loolu kese la mooy politique nañ koy defee nag mën na ñaaw ndax ña koy def mën na am yëleen di yóbbu ngir ñu def politique doonul lu jub doonul intérêt général li may wax nag mooy ñetti intérêt moo am mooy intérêt crypto personnel muy njariñ li nga xam ne ci nit ki képp lay am te mooy tax nit ki di dox ak njariñ loo xam ne njariñul un groupe ou une communauté dans l'intérêt national muy njariñ li nga xam ne njariñu benn pàcc la ci biir askan wi loolu mooy ñaareelu njariñ bi ak njariñu ñëpp muy njariñu mbooloo mi ñetti njariñ yooyu nag ñu ci baree bari ràññatle wuñ ko waaye ñu bari ci askanu Sénégal benn njariñ bu njëkk bi moom la ñuy topp muy sa njariñul bopp moo tax lu baree bari ci ay hommes politiques ñu leen di tudd di leen dugal ci catégorie bii nii muy l'écrasante majorité des hommes politiques ñaareelu xaaju nit ñi nga xam ne jonjoo naak ñoom te xam ne ñoom bokk nañ ci ñi faral wala ñi yokk yorin wu bon bi mooy yenn boroom xam-xam yi nekk ci biir administration buñ ko waxee ci wolof mooy ndoxal gi mooy ñiy doxal administration nag dees koy takkale ak gouvernement parce que gouvernement day ñëw wàcc fi administration mu wéy administration bu mu ko doon wax mooy càkkar gi téye néegu ñax bi càkkar gi loolu mooy administration ñax miñ cay teg ngir mu muur néeg bi ñax moomu mën nañ koy wekki di dindi di soppi ak yu mel noonu wala ñu defe ko zinc wala ñu defe ko ay dénk ak yu mel noonu administration nag mooy càkkar ga ci boppam mooy li téye état nguur gi nag wala gouvernement bi mooy ñi ñuy fal ñuy ak di leen tabbu ñuy ñëw ak di dem administration sénégalaise bokk na ci si magistrature bokk na ci armée bokk na ci enseignement ña nekk foofu ñëpp loolu mooy administration bokkul ak gouvernement ci boppam. Ousmane Sonko nee na déggoo gi am ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne ay pàcc lañu ci nguur ci état. te li leen yëkkati doonul dara lu dul nu ñuy gën a yokke seen ami bopp jur na ci réewum Sénégal système bu am doole ak noste gu am doole goo xam ne dañ koo taxawal mu jëm ci nu ñuy fexee jël nguur ak nu ñuy doxale nguur ga ngir seen njariñi bopp te loolu ñu ngi koy def ci jamono ju ñuy nappaajee lépp loo xam ne moo jëm ci njariñu askan wi kon ñetti njariñ yi ma doon wax léegi ci kaw dafay dikkaat mooy njariñul sa bopp képp njariñul benn pàcc ci mbooloo mi ci biir askan wi ak njariñal ñëpp muy njariñal mbooloo mépp Sénégal nag boo xoolee ni muy doxee li ci gën a baree bari ñaar yi lañ jiital njariñul sa bopp képp ak njariñul ñenn ci biir askan wi muy kuréel muy mbooloo muy communauté boo xam ne que muy communauté ci ethnie muy ci xeet wala muy communauté ci wàllu diine ay tarixa ak yu mel noonu loolu la ñuy jiital ci njariñu Sénégal te xamuñu ne réew ci boppam moo ëmb yooyu yëpp njariñu réew mooy njariñu kenn ki maanaam tey réew mi bu amee loo xam ne nii njariñ la ca lu ñëpp war a bokk ñëpp koy bokk waaye kenn kese bu amee njariñ ca boppam kese lay yem kon looloo tax ñu war a fësal wala gën a may doole wala gën a fonk loolu ñu naan l'intérêt général te ñoom bu ñuy def loolu duñ ci sóoraale coono yi askan wi mën nay dee askan wi mën nay xiif mën nay sonn waaye ñoom dañ koy def te duñu xalaat jaare ko sax ci nappaaje sart yi nga xam ne moom lañ teg te ñëpp nangu ko président Ousmane Sonko nee na
jëf yim doon jëf ci syndicat bi maanaam xeex bi mu doon xeexal ay liggéeykatam te doon janoo ak noste gi fi nekkoon muy système bi tax na mu am ci ay satisfaction ay mbégte ay bànneex waaye xam na ne bu fekkoon ne dafa tëju rek ci administration ba mu nekkoon ak lu liggéey ba mu fa daan def am solo bu boobaa jëfam du egg fa mu war a egg ndax mbonte gi nga xam ne wala yàqu-yàqu gi nga xam ne système bi yàq na ko wala dugg na ko ci biir réew mi ba yàq fa lu baree bari xam le na nag ne amu gi mu amu ci politique muy engagement politique bi mu am te mu jëmmal ko 4 fan ci janvier ci atum 2024 jaare ko ci taxawal langu politique mu ngi juddoo ci jàngat yooyu ñu def ak yeneeni jàngat yum tuddul fii nee na ngeen may ko mu daal di indi càmbar googu ñu defoon ba tënk ko ci ngara mooy document bu mu tudde woon l'appel aux patriotes muy daxwa bu jëm ci ñi bëgg réew mi wala woote bu jëm ci ñi bëgg réew mi patriote nag buñ ko waxee moom mooy ku bëgg réewam ndax àdduna dafa toll foo xam ne dafa am luñ naan les apatrides buñ ne un apatride mooy koo xam ne amut réew day tambaambaalu ci àdduna bi mënta am nationalité fenn ndax amut réew loolu nag buñ ko xamee ak xool ni géopolitique mondiale bi doxe war nañu gën a ku nekk gën a doon patriote ku nekk war na dekkal siddit gi nekk ci yow te deret jafay jaar doon deretu patriote ku nekk war na koo def ndax ndegam am na ñoo xam ne amuñu réew fu ñu dem doxandéem lañ fay doon yow nga am sa réew moomu da nga ko war a fonk bëgg ko tey jëf yoo xam ne day tax mu féete kanam saa su nekk ndax réew yi naat yëpp réew yi suqaliku yëpp noonu la ñuy def tey bu ma doon joxe misaal ci wàllu patriotisme kenn tey France bu doon song Sénégal du ne France day songu xeet sàngam day songu pël yi xeex ak ñoom déedéet du ne day songu séeréer si xeex ak ñoom déedéet du ne day songu wolof yi xeex ak ñoom déedéet France bu doon songu Sénégal itam du ne day songu murit yi déedéet du ne day songu tijaan yi déedéet du ne day songu ñaseen yi déedéet du ne day songu catholique yi déedéet danaan Sénégal lay songi Sénégal googu nag ci biiram ndegam moom la ñuy songu en tant que pays wala bu dul France di meneen réew comme ndegam Sénégal lay songu te Sénégal ñoom buñ songee Sénégal duñ am xaaj ak seen ci murit tijaan laayeen duñ am xaaj ak seen ci séeréer pël joola mandeng wolof kon am na loo xam ne moo tënk ñooñu ñépp mooy réew mi réew moomu nag liy firndeel ne yow yaa nga cax te yaa ngi koy dund mooy baat boobu ñu naan le patriote wala le patriotisme mooy yëg-yëg ba nga xam ne tey bu keneen doon songu réew mi jaral na la sa bakkan waaye bu réew mi waree suqaliku itam war ngaa teg jéego boo xam ne jéego buy jëmale réew mi kanam la loolu mooy le patriotisme woote bii nag ci ñooñu la jëm te wareef la ci képp koo mën a doon ak foo mën a féete ak noo mën a nekke woote boo xam ne dafa jëm ci patriotisme ak sàmm réew mi ak ñoŋal réew mi ak suqaliko nga wuyu woote boobu ci woote boobu ay tomb la ko def tomb bu njëkk bi mooy lan moo tax Sénégal mi nga xam ne mook Corée du Sud ca atum 1960 ñoo tolloo woon ci wàllu développement tey Sénégal googu nekk ci rang wu 150 ci àddina bi ci wàllu mandarga bi wone suqaliku nit muy 155e rang mondial de l'indice de développement humain ci jamono jooju réew moomu nga xam ne moom la ñuy woowee réewum suba su dal si wala fajar gu dal gi ci tubaab le pays du matin calme da nga xam ne sose nañ fa ay marque yu siiw Sénégal ñu mën cee lim Samsung ñu mën cee lim LG ñu mën cee lim Hyundai ak yu mel noonu tax na sénégalais boo ci gis boo demee këram fekk téléphone boo xam ne wala jollosu goo xam ne Samsung la
wala télé boo xam ne Samsung la wala boo xam ne LG la wala oto boo xam ne Hyundai la te jooje jamono ñun bi ñuy nekk ci raawu junni ci raawu téeméer ak juróom fukk ak juróom boo demee Corée du Sud ñoom ñu ngi ci 15e rang diggante 15 ba 155 te ñuy xëccoo premier rang bi diggante bi 140 pays moo ci nekk maanaam téeméer ak ñeent fukki réew ñu ngi suñ diggante ak Corée te ca 1960 ñoo tolloo woon ci wàllu développement ci wàllu naataange lan moo waral loolu laaj bu njëkk bi la ñaareelu laaj bi mooy lu tax Sénégal réew mi nga xam ne ginnaaw tuuxi doone yi nga xam ne moom la fi noteel gi def wàcc ko fi ba noteel gay jeex muy colonisation bi am na yoo xam ne tubaab yi bàyyi woon nañ ko fi bokk na ci lan ñu ne port bokk na ci lan ñu ne université bokk na ci lan ñu ne chemin de fer raay yi bokk na ci lan ñu ne cadastre urbain maanaam plan dëkk yi wala plan taax gi te jooje jamono ji ko tubaab yi di bàyyi ci réew mi booba yeneen réew yi nga xam ne France da leen a nootoon ci Afrique sowu jant ñoom amuñu ko woon lan moo tax kon réew yooyu dem ba di ñu romb loolu mooy ñaareelu laaj bi ñetteelu laaj bi wala ñetteelu tomb bi mooy Sénégal lu tax Sénégal ak xam-xam bi fi am yépp ci wàllu diine ci wàllu xamtu muy science ci wàllu xeltu muy philosophie ci wàllu xalaat te doon yoo xam ne yu fi yàgg la du fi lu bees te doon réew moo xam ne mësula xam njàngal muy coup d'état militaire mu doon réew moo xam ne yàgg nañ koo dimbali ci aide au développement public bu ngeen demee ci film boobu Usmaan Sembène bind muy Gelawaar di ngeen dégg Gelawaar taxaw ca mbooloo ma di ko wax baaraam bu ñu talal ab joxoñ la waaye juróomi baaraam yu ñu talal kuy romb yalwaan la aide au développement boobu yàgg nañ ko joxoñ baaraamu tuuma waaye Sénégal daf ci yàgg bénéficier wu waaw réew moo xam ne ñu ngi ndamoo booloo gi ñu booloo ci wàllu xeet yi booloo gi ñu booloo ci wàllu diine réew moo xam ne amoon na administration publique bu jub te tege ci yoon lan moo tax muy laaj bi lan moo tax lu mu dee Sénégal demul ba tolloo ak Malaisie doonoon réew mi nga xam ne ca juróom fukki at ci ginnaaw réewum Sénégal moo ko gënoon a taxaw lan moo tax Sénégal tolloowul ak Malaisie te tey Malaisie rombuñu ba ñu koy séentu beneen laaj bi mooy Sénégal mooy turu lan ndax mooy turu réew moo xam ne xaalis bu yomb lañ fa nangu ne moom mooy escalier bi nga xam ne ku ko am rek nekk ca kaw mooy réew mi nga xam ne wax yomb na fa lool moom lañ jiital sax ci jëf moo doon réew moo xam ne jëmm la ñuy xool maanaam li nekk ci biti la ñuy xool duñu xool nit ki ci boppam la nekk ca biiram mooy réew moo xam ne amul yoon lu waay neex def duñ xool mën-mënu nit ki muy compétence mooy réew moo xam ne naa fekk guñ solal yére bu rafet moom la ñuy yëkkati def ko référence ci askan wi ndax du seen turu Sénégal mooy turu réew moomu beneen laaj bi mooy turu Sénégal turu lan la ndax mooy turu réew moo xam ne xaalis moo fay buur moom mooy sos ak dagg jëflante gi am ci diggante nit ñi mooy réew moo xam ne ndax du mooy réew moo xam ne xaalis moo fa ëpp ak njariñ ak njub wala moo fa gën ak njub mooy réew moo xam ne mbaadu politique dafa doon métier niki métier yépp te nit ña doon def ko yoon woo xam ne ngir amee ko xaalis bu gaaw lay doon te boo ko amee ba pare di ko joxe ñu lay tagg ak di la sangal sab der turu Sénégal mooy turu lan
ndax du dañ koy mën a tollale ak ay posé yuñ lajj muy occasion manquée ndax dañ koy méngale ak ay yaakaar yu tas ndax dañ koy méngale ak ay yéene yu ñu war a xaat delloo ko ba ca biir ndax du dañ koy méngale ak mën-mën yoo xam ne ak jëf yoo xam ne buñ ko defoon njariñ juddoo te ñu delloowaat ko teg ci tànk ndax du dañ koy méngale réew moo xam ne dañuy liggéey ba ca kaw mu nërmeeluwaat ñu tàmbaliwaat ndax du mooy réew moo xam ne dañ koo mooñaale ak lajj muy échec ndax du réew moo xam ne jéemtu yiñ doon def yépp muy tentative yiñ doon def yépp ngir réussir lu rëy lu yàgg loola lépp dafay dox tàbbi géej Ousmane Sonko nee na jot na nag mbir yi soppiku ndax àdduna bi ñu tollu tey mayewul dara musul maye dara sax waaye tey dafa gën a raw ndax àdduna musul doon bërëbu bànneex boo xam ne dafa dal xamle na ne mondialisation wu économie maanaam économie bi nga xam ne dañ ko jël boole ko muy benn ci àdduna bi def na déele mooy planète muy tool bu yaatu boo xam ne toolu jongante la te sart yi nga xam ne moom lañ teg ci biir jongante bi doonul lu dul compétitivité maanaam xëccoo rawante jamwaale te ci pomoomu ñi gën a mën rek wala ñi gën a xereñ ñoom ñooy am chance su jote ba noppi téye li nga xam ne mooy dund gu neex gu kawe gi ñëpp bëgg ñeneen ñi ca des nag nga xam ne jotewuñ ci dund googu du dañuy naax saay du dañuy disparaître waaye dañ leen di condamner ci ñu dund ci peggi ñee doon ñoo xam ne ay jumtukaayu nosteg yi nga xam ne mooy nosteg capitaliste la mooy le système capital ay jumtukaay la ñuy doon ci système capitaliste addinaal gi ñu def ci yoon du droit muy la mondialisation du droit tax nañu bennale sart yi ñuy doxale pomoomu muy tool boobu nañ fay doxale dañu ko unifier dañ ko bennale ba nga xam ne benn la moo tax tey ñu bokk ci kuréel yu mel ne CEDEAO ñu bokk ci kuréel yu mel ne ONU nga xam ne lépp luy xew ci sa réew ñoom am nañ droit international boo xam ne day mën a agir ci sa réew day mën a am nañ charte boo xam ne dafa tënk àdduna bi ba mu mën di dugal loxoom ci sa réew te amul menn réew moo xam ne mën na imposer di gawe charte yooyu noonu jëmale ko ci meneen réew addinaal gi ñu def ci mbatit muy la mondialisation de la culture tax na ni ñuy jëfandikoo lépp loo xam ne moom la doomu aadama soxla doon benn ni may sole costume noonu la ko tubaab ba ca Malaisie di sole noonu la ko tubaab ba ca Amérique di sole tax na itam xalaatin wi doon benn daanaka nañuy xalaate looloo tax ku nekk sam réew bëgg leen a tënk cim xel ku nekk ak sa mbooloo bëgg leen a tënk cim xel jàppal ne sa loolu ngay jéem ci lajj rek la jëm jël nañ anglais def ko muy làkku àdduna bi loolu tax mbatiitum anglais yi muy culture anglaise di xoj yeneen culture yi ci àdduna bi ndax damay wax ne làkk wala aw làmmiñ mooy yamar kii ju mbatit maanaam la langue est la colonne vertébrale d'une culture moo tax ku jël saw làkk tege na le jox la aw làkkam di la ci jàngal nga cay dundee di ca wax di ca dox yow jàppal ne kooka noot na la
moo tax Cheikh Anta Diop doon wax naan menn réew mënta suqaliku lu dul mu jëfandikoo làkki boppam. loolu yi buñ sukkandikoo ci kàddu yi président Ousmane Sonko mooy àdduna bu bees bi doon àdduna bu jaxasoo bu gën a metti bi fi nekkoon te ci àdduna soosu ci la Sénégal war a xam lan moo ci place am waaye bu fekkee ne wërlaay woowu muy environnement boobu doon na environnement buy tënke posé la muy occasion la opportunité la toute contrainte est une opportunité mooy lépp lu la tënk rek posé la itam occasion la escalier la ndax buñ sukkandikoo ci kàddu yu président Ousmane Sonko am réew bu fekkee ne ñu ngay liggéey te fonk ko ñu ngay jëfandikoo seen xel ak seen xarañte mën na ci ay at yu néew def tëb goo xam ne tëb gu yéeme la goo xam ne daf koy yóbbu ci naataange ak ci suqaliku nga xam ne boo delloo ci ginnaaw ci at yu yàggul rek ci ginnaaw laataa loola di am day doon lu yàgg a yàgg maanaam tey réew yi seen développement durée de développement bi ñu war a am moo war a gën a gaaw maanaam durée bi ñuy jóge ci pays émergent wala pays pauvre egg si pays développé moo gën a gaaw durée bi nga xam ne réew yu njëkk yi moom lañ jógee ci pays pauvre dem ci pays de développement ndax tous les composants tous les moyens sont réunis pour que développement bi yomb technologie bi xam-xam bi ressources humaines yi lépp daje na kon mondialisation sens la aussi bu fekkee ne xam nga nan ngay jaar ba jariñoo ko ndax diir bi nga xam ne moom la émergence muy suqaliku naataange war a am moom mën na koo gàttal muy mondialisation waaye nag bàmmeel la bu fekkee ne réew mamu concerné mënta méngale boppam ak jamono ji mu nekk ndax kat mën na gaawal ak nërmeelu réew mën na ko gaawal lool réew mu nërmeelu fii la gën a gaawe waaye réew mu développé itam fii la gën a gaawe loolu waxi Ousmane Sonko kon war nañu mën a teg Sénégal ci yoon woo xam ne dafay jël ndam li wala daf ciy génne ca na mu gën a yombe ca na mu gën a gaawe doon na lu jafe waaye doon na lu yomb na ndax yoon wi ñëpp xam nañ ko ñi bëgg dëgg ñëpp xam nañ ko ñi bëgg réew mi suqali yëpp xam nañ yoon wi waaye jafe na ndax jaar ci yoon wi ba noppi sax ca dafay yittewoo góorgóorlu gu bari dafay yittewoo bëgg-bëgg dafay yittewoo ak dal ak xaar muy patience yoon woowu buñ sukkandikoo ci kàddu yi Ousmane Sonko ba tey mën nañ koo misaal ci ñaari baat Ousmane Sonko nee na baat bu njëkk bi mooy liggéey xamle na ne nañu nangu ne lii di liggéey doonut lu ñu mooñaali dëgg ci suñu dund ñun doomi Sénégal yi lu dul ci ñu néew nee na ci sénégalais yu bari rawatina ci ñi nga xam ne nii ñoo féete kaw ñoo jiite Sénégal liggéey nattu la boo xam ne ñoom dañuy def lépp ngir rëcc ca jaare ko ci di tricher sib taxu di deflu mel ne kuy def te defoo ndax kat jamono ja ñu bëggee xaalis bi nga xam ne liggéeyu koy maye
ca jooje da jamono ñoom bëgguñu liggéey. nee na bu fekkoon ne liggéey jël nañ ko yëkkati ko jox ko place bi mu am, bu fekkee ne valeur boobu muy jikko jooju ñi jiite réew mi ñoo ko incarné, liggéey dafay mujj doon balluwaayu bànneex. nit ki da ngay liggéey di kontaan di am mbégte, ndax booba xooloo ne lii sama commentaire la, xooloo ne liggéey xaalis rek nga ciy ut, waaye da ngay jàpp ne liggéey farata la ci yow, warugar la ci yow, warteef la ci yow woo war a def. te moom même boo ci gañewul dara sax loolu moo lay jox mbégte, loolu moo lay jox bànneex. te xam nañ ne tout travail mérite salaire, maanaam liggéey boo fi jël dina am loo cay jote. loola nag waruñu koo jiital teg ci bët, waaye liggéey lañ war a jël def ko muy leitmotiv bi, maanaam lii nga xam ne moom moo ñuy yëngal. waruñu jël xaalis def ko loola. ñaareelu baat bi mooy bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu yi président Ousmane Sonko, mooy éthique, di njub wala yar boo xam ne day tegu ci yoon ba nit ki doxalee di dund ak moom. mu ngay wax ne nañu nangu ne ak njub ci ñun dafa doon lu ñuy wax rek waaye du luñ gëm. nee na dañuy bëgg saa su nekk di wax ci jikko yu baax, ci liñ war a nekk, ci lim war a nekk, wax ci yar, wax ci diine, waaye loolu ci amul fenn foo xam ne nee na moo ne day bu ñu dindee jëfi tere yooyu nga xam ne kenn ku ne daf ko war a moytu ngir bañ a lor ñeneen. xam le na ne ponk yi nga xam ne mooy lal ak njub goo xam ne nit ki moom la war a sàlloo, kenn ku ne mën na koo jële ci diine bu fekkee ne am na ko, waaye kenn ku ne mën na koo jële ci aada ak cosaanam bu fekkee ne buum ga koy jokkaleeg aadama ak cosaanam mu nga fa ba tey daggut, wala sax mën na koo jëlee ci xel mu sell moo xam ne nattukaay la, ndax kenn ku ci nekk xel mu sell dalay won jëf yi nga xam ne mën na yàq li nga xam ne mooy njariñu nit ñi. te boo yàqee njariñu nit ñi ci jamono jang ko yàqe mën na laa bañ a lor, waaye bu yàggee mu lor la. président Ousmane Sonko nee na xam ne ñeneen ñi ñu ngi fi, yeewu ca ñoom xam ne ñu ngi fi, fexe saa su nekk di boole sa intérêt yu bopp ak intérêt wu ñeneen ñi, njariñu sa bopp nga koy jël di ko lëkkale ak njariñu ñeneen ñi. am na yëg-yëg boo xam ne mën naa tax nga egg fa, te kenn ku ne war na koy suuxat ci sa bopp. yëg-yëg boobu mooy lan? mooy fraternité, mooy koo gis rek jàppe ko sa bopp, baayoo, doomu ndayoo, doomu baayoo, koo gis rek jàpp ne yéen a bokk. loolu mooy fraternité. nee na ci sol weneen doxalin wu bees ci dundunu nit ñi te wéer ko ci liggéey ak ci koo gis jàppe ko sa bopp, muy bennoo, ca la ñu leen di gaarale, muy proposer aw yoon wu bees ci wàllu politique. kon tey dañuy yem ak yéen fii ngir bañ vidéo bi gudd, ba ci beneen vidéo ñu jàll ak yéen ci fi nga xam ne foofu la président Ousmane Sonko di wax lan moo tax ñu war a def politique. jërë ngeen jëf.